hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. waaw Maman Thiaba ñu lay laaj aussi comme ça seetlu nañ daal léegi xale yi jël nañ aar trop léegi télé boo taal seen boo jàpp li nga ci njëkk a gis mooy série bu jàll beneen ñëw ñuy laaj daa doon loo xam ne yéen ko fi liggéey avant loolu ndax bu yàgg série demeewul loolu nii. série amul woon. bokk naa ci ñi nga xam ne sax damaa tafu ci gannaaw ñi nga xam ne ñoo ko fi jëkkee. ñi nga xam ne ñoo ko doon def ci jamonoy rajo RTS. ORTS la tuddoon. waaw noonu la RTS nga tuddoon. boobu benn poste rajo boobu rek moo am. man defe naa su ma juumulee mardi la daan doon. waaw mais dañu daan wër rajo bi. ku nekk dëngal ci sa nopp ba kenn du gis rajo bi. te doo gis ka da ngay dégg rek. addinaa mën a dox. addinaa mën a soppeeku moo mën a soppi doomu aadama moo mën a yóbbu doomu aadama fu nekk. adduna di dox tey jii ba dama laa jëlale télé yi mais boo taalee léegi sa téléphone sa portable seetaan série bu la neex. parce que série bu dal ci taw ci télé ba pare dañuy dugal série boobu ci biir YouTube bi nga mën koo seetaan télé yi bari macha allah yal na yokku ndax ñun lu mu gën a bari gënal ñu waaw ndax production yi gën a mën di dox ndax ñun tooguñu rek di maquillage di sëlmu dañoo bëgg suñu maquillage ñu ne action dawal kon lu mu gën a bari gënal ñu donc àdduna moo toll foofu waaw xale yi dugg ci biir aar bi nag li ma leen di wax rek mooy nañu jiital bëgg-bëgg loo bëgg mu jëriñ la gis nga sa mbubb mi nga gën a bëgg ci sa battan sooy dem ci xew bi nga gën a fonk nga koy sol kon bëgg-bëgg moo am solo nañu am bëgg-bëgg tey góorgóorlu ñoom tamit di teg seen bët ci mag ñi nga xam ne ñoo ko defar ba mu mel nii te bu ñu leen di conseil ñu di ko dégg mais ne bëri tey génn ci série yi dafa gaaw a siiwal nit parce que boo ci defee ñetti séquence ñeent benn weer bi mën la ci gis 3 fois 4 nga génn sol mbubb ma nga soloon ci télé bi taal ci tali bi pour wane ne xaw ma star nga xaw doo ko faale déedéet loolu moom di ñëw di fii di xëcc fii te yéen a ngi fii pourtant li ngeen fi doon def neex bay bëgg a dee te pourtant koo leen romb da ngeen toog jàmm santé ak moom wax ak moom ka fooree kon pourquoi ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ci léegi war a mën a wàccee seen bopp comme yéen duñu ko def ñun bu ñu génnee télé ci guddi gi sax bu ñu xëyee dañuy rus a génn dem marché waaye ñoom dañu yàkkamtee génn sol talon ba nga soloon te dama bëgg xale yi man dama xamul ci xale yi laa ko war a waxal xaw ma ñi nga xam ne ñoom ñooy réaliser film yi laa ko war a waxal billaay wax naa ko fi waxati naa ko fi su ma bindoon sama film tubéy dina wàññeeku ak cheveux du suñu baax danoo fekk si comme danoo fekk si lañ ci yem boo dem ci xew cheveux ba mu neex la ma dal sa digg gannaaw defal sa tubéy bu dee moom nga bëgg mais su fekkee ne da nga bëgg jeu film boo xam ne africain la surtout Sénégal defal suñu yére defal tay baas defal sa robe bu rafet ndokket amatul man ñun suma sa ndokket du sama sol parce que nekkul lu ma war a sol yéen yàlla dogal na yéen a ngi gis robu jasneer yi tay baasu jasneer yi mais ñu di ko sol ñu wàññi tubéy yi tuuti ak bët yi. Maman Thiaba li nga wax am na solo trop ma seetlu aussi benn affaire Maman Thiaba ci série yu bees yi da ngay gis koo xam ne ñu ne Palla moom moo jur kii mu nekk xale bu ndaw ñu solal ko solu jeune mu musóoru affaire yooyu noonu ñu xool xam ne lii nii du rôle pourquoi pas ñu jël mag nga xamante ne moo mën a jouer rôle boobu ñu teg ko foofu. kon ñu joxe gi rek xam naa laaj ñuy xalaat wala nga ne lii troupe la kenn waruñoo rax ankay ñu bees ba leen ñu mag ñi raxut duñu dem kaala bu rëy grand bu buy dire ko jël lu weex def ci sa sikkim am 30 ans taxul nga mën a nekk sama jëkkër man soxna Thiaba ndax man damaa jur ku ëppal 30 ans loolu ñuy def njëkkawul ci série yi dafa yàgg mais loolu théâtre sur scène la war ñu koy def ci télévision waaw dem fii ci terrain basket bi bâche fi def fa benn kii ñu di ca nekk di jouer ni ci di ree loolu théâtre foofu la mais du théâtre pour série man de loolu na Maman Thiaba aussi ñu lay laaj est-ce que mos nga joué ci série boo xamante ni du Sénégal kese la dawee na à l'extérieur wala ci yeneen scènes yu mag yoo xam ne nekkul Sénégal. série bu ñu am rek am na feneen. d'accord barke Demba Ndiaye am na koo xam ne Gabon la dëkk. fexe nañu ba mu jokkoo man am koo xam ne mu nga États-Unis gëmul ko du mbetteel kon fu ne la série yëpp la fu ne la. daal seen série yi mën nañu wax ne mi ngi partout. mën nga ko seetaan fu nekk. mën nga ko seetaan fu nekk. mën nga ko seetaan fu nekk parce que léegi à travers YouTube beeg lépp. loo ko seetaan feneen lu nekk di nga ko fa seetaan. léegi ñu leen di laaj aussi Maman Thiaba comme seen milieu bi est-ce que am ngeen ay association yoo xam ne ku ci dem ba feebar wala nga am soxla wala dara di nga ko mën a dem wax sa problème ñu jox la ko ci njëkk a teraanga te kenn du yëg. loolu yaakaaruma ne am na. parce que association ban moo fa am. buy def loolu. man de xaw ma ko. ci seen milieu artiste bi waaw déedéet milieu artiste bi day gisuma ko ci parce que man barki Demba Ndiaye laa jóg feebar
waaw waaye sama doom moo fay kenn ku la ci taxaw. déedéet. dëgg yàlla mais Mama Thiaba nag lu mel noonu est-ce que yaakaaroon ne nekkul loo xam ne war ngeen ko war a mën a def parce que vu que yàgg ngeen ci milieu bi aussi. dama la waxul association mais lan mooy ndeyam. gouvernement bi waruñoo mën a jàppale. avant ñuy feebar. parce que man sax nag soxlaw ma la. suñ ma sampee butéel soxlaw ma la. ndax boo ñëwee fekk may crise di xamatu ximi duma la xàmmee. damaa bëgg bu fekkee ne yow yaay sama njiitu réew wala yow yaay sama ndaw réew li nga xam ne yaa mën ci man dara. nga présenté wu sama kanam avant may tëdd feebar. xam ne man kii mooy soxna Thiaba Thiès xëy na am na lu mu jëriñ Sénégal ma xam ne kii kat mooy ministre diw dama leen di tudde noonu rek. parce que ñoom la fi yàlla teg. moo ñu fi nekkal. mais dara duñu la xam. ba nga nekk ci tolof rek après ci la ñuy soog a ñëw taxaw. man loolu ñaanuma ko yàlla bu kër ga nañ ma bàyyi samay doom yi ma doon dundal. su ma nekkee sa ay tolof mën nañ maa fay. barki dee ma jaay ma tëddee dooma ma hospitalisé te jigéen la ah. alhamdulilah bu la yàlla mayaatee kàttan ba nga jógaat toog fii di wax ak ñun léegi daal man pour man li ma gis daal mooy yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon ci théâtre bi ñu yàgg ñi mën ngeen toog def seen i natt wala seen dara loo xam ne mën ngeen di ko dajale pour nga xam ne bés bu amee ku ci tawat wala dara ngeen faj ko ci. ci li ma fekke man. te dëgg rek laa ñemee nag parce que yaa ma ko laaj. luñ mos a natt diig na kenn teggiwu ko. déedéet man mosuma teggi natt bu bokk ci artiste. ci artistes yi nii ñu dajaloo def nag. man Thiaba Alaaji Baara mosuma koo teggi comme ça teggi na xëy na ba daje moom dégg ko sa micro bi dina la ko wax. te mujjul fenn ba tey. fenn loolu amuñu ko. est-ce que dinañ la seet si man seet si woon nañ ma fi ma feebaree woon Arcos bu Dakar. seet si nañ ma mais seen doole bopp la ñu andi. ba bi ma mujjee feebar nii Pape Faye. yónni na fii Aminta Mbaye mais doole boppam la am ca poosa. jox ma ko ndax man day sama xarit di sama càmme. waaye loo xam ne artistes yi ñoo koy dajale. ah man de loolu mosul ñëw ci man. kon daal su ma la déggee bu baax Mama Thiaba kon artiste art bi boo ci nekkee na nga ko booleeg sa beneen métier boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. mbaa nga ku la dimbali. waaw ku la dimbali nga dimbali sa bopp ku la dimbali nga dimbali sa bopp. man damay liggéey ci rajo. macha allah. xëy su ma doon xaar action dinaa xiif. yow moom bàyyiwoo sa bopp kenn. bon Mama Thiaba gis nañ benn phénomène boo xamante ne lu garaaw la tamit te ñu ngi koy gis ci dëkk bi di ko fi jànkonteel jeune artistes yi bu casting amee da leen di jaral ñuy rey seen bopp di def lépp ngir feeñ au lieu que ñu dem jàngi ji aar ba mën ko da leen di jaral sax ñuy nangu ay proposition canapé ma la doon laaj loolu lan moo si sa xalaat. dañu di ay gone. te est-ce que aar amat na fu ñu koy jàng léegi sax Sénégal yaakaar tu ba ko de casting moom nga wax xanaa moo gën a bari. casting moom bu amee di nga fa gis plus de. ñëw taxaw maam Ndiaye gis la sopp la. daal di lay jël. te fekk xam nga sax ni ñuy solee daalu càmmoñ daalu ni joor moo tax lu bëri ngi am nag loo xam ne ñun noonu seetaan télé bi di ko gis te duñu ko wax nag parce que ñun bu ñu sañoon tey ñu ñuy remplacer dañuy mën lu ëpp li ñu doon def ñun parce que man ñi nga xam ne ñoom laa fekk ci aar bi damay góorgóorlu saa su nekk di sàmm loo xam ne dama koy def duñu mës a xalaat wax ne Thiaba Thiès ñun lii ñu doon def ak li muy def bokkul mais xale yi léegi xooluñu loolu luy casting mooy lan casting du kane da ngay woo ku la neex te léegi seetatuñu ki mën. ki leen neex rek la ñu seet. dañuy convoqué rek. man de demoon daan naa dem casting ba may doog a dugg ci aar. dama ko bàyyee ak léegi si mat na 13 ans. dematuma casting parce que nag li tax dematuma casting bari na. man du ma manqué. du ma woykat te boo demee ñoom ngay fekk ñu toog. léegi aar bi moom ñëpp a ngi ci. milieu art dafa def instant yi moom ñëpp a ngi ci. te gis nañ aussi proposition canapé yi nga xam ne xale jigéen ñi jaral na leen pour ñu feeñ ci télé bi rek. nekk canapé. maman comme ni ñu koy waxee comme nit ki da lay woo ne la waaw fekk ma fii nangam ak nangam après suba nga génne ci télé bi nga siiw. ngeen nobante nga dem liggéey non du nobante sax maman da lay woo ñëw ne la fekk ma fii waaw ngeen def na ko su dul. salaamal xawlan mi rabbi suba nga génn ci télé bi nekk actrice bu mag ñëpp di la kii am na ñu bëri ñoo xamante ne nanguwuñ ko loolu moo tax feeñuñ. bul feeñ bu feeñ waree am déggoo li ma la wax sànq man ba may feeñ. xaw ma woon ne dinaa mës a def aar ak ceeb laa doon jaay. ba feeñ jotee yàlla wane na ma. bul canapé la ngeen koy xaw ma bu ko def bu ko wuyu fenn. boo génnee ci télé bi koo mën a saf moom du ci bokk. kon bu ko def pour lan. sa der ngir lan ngir ñu gis la ñu xam la. sa der ngay teg pour ñu xam la. daray àdduna jëlatu ko dem ba mënatu ko wax fu mu set. kon daal comme ni ma koy waxee rek kon léegi fi mu toll nii nañu wax ku ci nekk rek lu ci jot daal dina lu jot rek yokku. lu ñor tab boo nekk artiste da ngay nekk artiste. lu ñor tab jarul forcé. lu ñor tab bi. macha allah doom bi ñu gësam ba mu wadd bokkul ak doom bi ñor la boppam tab bi suuf ñam leen ñoom ñaar nga xool bi ñu gësam ba mu wadd day weexaat waaye bi ñor la boppam tab bi day suuf suuf. macha allah maman nit day rek la. maman aussi ñu la doon laaj ci fan yi nga xamante ne suñu Miss Sénégal bi nga xam ne élire nañ ko mu dëkk fee ba Fatick xam naa ne ñàkkul nga seetaan ko télé wax yi bëri na trop wax dëgg neex yàlla nee naa man ak nu mun ci demee ak nu mun ci mel rek sénégalaise la te kon dañ ko war a jàppale ak comme ni ñi ñeneen ñi di jàppale ñeneen ndax moom lañ fi am te nee naa man bu fekkoon ne dara xew na ci ñi nga xam ne ñoo koy élu dina am lenn luñ ci wax te ginnaaw ñoom ñoo dem ba tànn ko
kon nag nañ jàpp daal loolu. waaye ñu ko doon tànn ñan la ñun waa Sénégal. waaw ñoo ko tànn. ñoo dëkk Sénégal ñoo seet seen kooku mu neex leen ñu tànn ko. ah xam naa daa moom daa rafet rek. am Miss day rafet. waaw Miss qualité yi ñu ci jël de mën na bañ a nekk rafet. mën na nekk yeneen qualité xaw ma na qualité yi ci biir waaye daal nit ñaa ngi koy critiquer daal. ne moom waruñu ko woon a jël. Sénégal de bari nañu taaru bari na gone yu taaru nag moom. bari na gone yoo xam ne dañu fa tubaarkàlla macha allah buñ la rombi dem nga xam ne jigéen la. man nag la ñuy tànn ci Miss bu fekkoon ne man maa koy tànn. ah duma tànn ko wow de. maman tamit Miss bi xam nga duñ ci xool wow bi kese dañ ciy xool niveau intellectuel bi. xool da ciy am dañ ciy xool jàng mi xool ci leneen ak leneen loo xamante ne bokkul ak taar bi wala wow bi loolu moo tax. waaw mais boo dee présenté wu fu demee présenté wu am na foo xam ne te bu dugal sama kër gi du làkk tubaab. intellectuel nga du génn ndax dégguma tubaab. xam nga taar ba lay daal di xool. nañ ko ci sóoraale nag. kon daal léegi kon ñoom mën nañoo wax ne kon bu ñuy tànn ci Miss nañ ci sóoraale. lii nañ seet bu rafet nag fu nekk ngay dem ak Miss bi. Miss bi dañ koy woo ak yeneen Miss. te man Sénégal gii bëgg naa yu fiy génn di ko présenté. ku nu dajee waat sa kaw ndax nu danoo rafet. macha allah. Mama Thiaba bala ñu tëj ñu lay laaj banlieue production mu nekk label boo xamante ne ñoo ngi fii Pikine di liggéey bu rafet ñëpp aussi xam ko ci ñoom ñu lay laaj ba xam ndax loo xam ci ñoom. waaw man dégg naa ko. maa ngi leen di doog gis tey nag. mais wax dëgg yàlla dégg naa ko. waaw ku dugg ci YouTube bi gis leen ak yeneen bagages yi. maa ngi leen di dégg mu nekk loo xam ne dama ci kontaan man lu ñu tudd ci banlieue rek. sama xol bi day sedd. ndax ba may caba ba tey ba may doon caba. fii laa xam ba may caba ba tey fii laa xam te génn gu ma ko. kon label boobu man li may ñaan yàlla mooy sunu borom yàlla saawaanal ko. macha allah baawaanal ko. def ci tawfiix gudd fan. wér yaatal ko daal. ba ñëpp xaj ci def bum. ba ñëpp xaj ci jërëjëf Mama Thiaba ñu ngi kontaan ci teewaay bi nga fi teew di la sant di la gërëm di la ñaan nga tàggatoo nag émission bi jeex. jërëjëf mbokk yi maa ngi leen di wax ne kenn ku ci nekk fa nga toog nee naa la fekk naa la fi ne la jàpp loxo. rawatina ci nag waa banlieue bi nga xam ne ñoom laay bëgg saa su ne fu ma dem fii laay fanaan si. fu ma dem itam fii laay yendu si. waaw kon banlieue production ngi noonu ma fas yéene wax leen ne leen bu kenn wuteeti lenn ku nekk na nga yem fa nga dëkk am na mu jeex kontaan nañ torop ci invitation bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mu nekk su maman boo xamante ne dafa baax disponible tout le temps boo ñëwee fag ko rek day jóg ànd ak yow li muy def mu mën ko bu baax nekk nit koo xam ne ku disponible la aussi di kontaan yéen ñëpp ci mbokku internet yéen ñi ñu doon seetaan di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di sant waa banlieue production nag di sant ñi ñëpp équipe bi yëpp toog sama kanam di leen jox rendez-vous ba prochainement incha allah. jaajëf yéen ñi abonné banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime